Assalamu alaikum Gambian people. Assalamu alaikum my community. My people. Soumay kharit, soumay mak, soumay sister, soumay oncle, soumay dad, soumay mommy, soumay bagel, soumay sope. Wali baragosek, minglen diwo on the 25th, 26th, 27th of March. Hey, where we inshallah waxon na len ko 1 week before Ramadan. Ñu close lepp ma ñeu bëggal len ñu happy. Gay Gambian people, I'm on my way. Ramadan, Wali Baragosek, Inshallah, check Gambia again. Dina neex bu soobe Yalla, genn leen ñu tagato ndax koor gaay gi ñew genn leen. Gambian people, bi yoon da fay gëna sax. Dina leen teggal ba 6 muy dogo raaj, Inshallah. Come on.